léegi nag damay ànd ak ki nga xam ni moom mooy Adama ak it Ibrahima Ndong i Ndong i Awali ñu dem nag fa la nga xam ne moom mooy Yoff fekk fa nag El Hadji Baba Maal bu ñëwee nag fekk naa ko it ak équipe Moustapha ñuy préparé nag seen cassette boo xam ne war na génn di it buur am na ci koom it ak Nawle waaye nag El Hadji Baba Maal bëggoon naa it ñu wax ci jàmm parce que am na cassette boo xam ne génn ngeen ko di it jàmm dajal ay artistes yu lu nekk ci Thione Seck ak it Fallou Dieng bëggoon nag El Hadji ñu waxtaan tuuti ci jàmm. jërëjëf Maguette laaj bi nga ma laaj ci compilation boobu am na solo torop ndax damay faral di wax ne musicien dafa am rôle boo xam ne daf ko war di jouer ak niveau bu mu mënti am itam surtout nag bu la yàlla mayee sa tur sa kàddu sa am-am man di ubbi bunt yu bare te tax nit ñi itam bu ñuy toll ci ay situation tout le temps ñuy référé wu ci musique d'abord muy bégal seen xol ndax tubaab bi dafay faral di wax ne la musique adoucit les mœurs ñaar bi itam mu leen di tax di xalaat ci thème yi ngeen di développé yéen ci seen biir musique ndax musique mooy gunge doomu aadama durant toute sa vie. kon nag ñun musiciens yi suñu réew ci toll ci situation boo xam ne bi dañu war a jàll ci leneen mooy tànn ñi nga xam ne ñoo ñu war a jiite suba ñu bëgg ñun musiciens yi ni ñuy déglu bu baax a baax suñu musique ñu leen di jéem a xamal que ni Sénégal dafa am personnalité boo xam ne bi yor na ko ci dans le monde entier ak respect boo xam ne bi peuple adduna bi yëpp ñu ngi ko jox waa Sénégal ak une certaine maturité mooy mat kilifa ñu leen di ñaan lépp lu ñuy def rek ñu def ko ci jàmm ak salaam ndax xale yaa ñuy seetaan suñuy dëkkandoo ngi ñuy xool adduna bi yëpp ñu ngi ubbi seen nopp di déglu luy xew Sénégal dëkk nag wala réew wala xeet mënul avancer tant que utilise wul jàmm tant que jumtukaayam nekkul jàmm ndax ci jàmm la lépp xeet looloo waral musiciens yi àndandoo def compilation bi di ñaan muy xeetu Sénégal yu nekk ci biir Sénégal ak li ko wër ak ñi nekk à l'extérieur yëpp ñu dugal jàmm ci seen biir xol def en passe ak àdduna bi def en passe ak le futur xam ne responsabilité bu rëy bu mag a mag la ñu am dans le monde entier.
war nañu de temps en temps ñu dellu si waat fii génneel Sénégalais yi li nga xam ne dina dugg seen biir xol fu ñu mënti tollu itam xale yi dinañ ko mën a fecc mag ñi dinañ mën a déglu message bi mu doon loo xam ne dafay participer ci éducation société sénégalaise loolu moo tax man ak samay musiciens nag ñi nga xam ne vraiment dama leen di remercier ndax projet bu ma yëkkati ñoom ñu jiitu ma ci defar ko bu mu rafet bi ñu dellu see am un moment boo xam ne moment de répit lañ koy wax ñuy préparer suñu prochain album ñu ni dañuy génnee cassette boo xam ne bi xalaatuñ ci kenn nag lu dul public sénégalais d'abord ñu ñëw fii ci biir studio 2000 ànd ak El Hadj Ndiaye mu jàppale ñu si liggéey bi bu baax a baax lépp lu jëm ci promotion lépp lu jëm ci conception musiciens yi ak suñuy partenaires yoo xam ne ay collaborateurs la un peu partout ci biir Sénégal ñoom ñu def ci seen loxo ndax produit bi nekk un produit bien accueilli par le public sénégalais dugal nañ ci nag ouverture bu bare ndax luy làkku bambara jéem nañ ko ci dugal liy làkki wolof man même en tant que pulaar dugal naa ko ci pulaar bi mi ngi ci biir soose bi mi ngi ci biir séeréer bi sax mi ngi ci biir bu dégloo rek dina ci dégg boppam kon nag cassette baa ngi noonu cassettu sénégalais yi la muy seen cadeau wu tabaski bi di ñaan yàlla nag yàlla may ñu jàmm ci réew mi ndax cassette bi ñu mën ko déglu bu baax a baax ak xel ak xalaat ak xol léegi na ma bàyyi Hilaire ak Aline Diouf ak samay musiciens ku ci am kàddu bu tuuti boo ci sànni rek pour wane sénégalais ni ñoom ñu ngi ci biir. Je pense que nos mélodies devraient être juste sophistiquées et c'est ce que nous avons essayé de travailler pour cette présente cassette, évidemment avec la collaboration de tout un et chacun. On a même écouté les auditeurs, nos accompagnateurs, tous ceux qui nous entourent de tous les jours. Je pense qu'Alain Diouf a un mot à dire sur le concept. Il est même chose rek, c'est-à-dire comme El Hadj ni ma ko waxee affaire bi du cassette uniquement même public sénégalais mais aussi c'est la cassette aussi des musiciens parce que comme ni ñu ko élaboré fii ñun dañu lancé woon un appel aussi aux musiciens ñëpp ñu ñoo participer donc yaakaar naa ne at moment de répit bi ñu amoon lii la ñu mënoon def pour que ñu mën a imprégner encore ci musique sénégalaise. kon nag Maguette ginnaaw bi ñu la gërëmee sant la sant public ak auditeur télévariété ñi nga xam ne ñoo koy seetaan dañu gërëm ñi nga xam ne itam ñoo ñu jàppale ci liggéey bi ndax boo nee musique toll nañ foo xam ne fii du musiciens yi rek ñoo koy def ni ko Aline Diouf waxee dañu ubbi une certaine porte muy bunt boo xam ne bii dañu bëgg képp kuy musicien na la wóor ni fu musicien nekk ci Sénégal war a taxawal un produit ci nga bokk parce que ñun itam dañu utiliser expérience bi ñu am à l'extérieur Brian Eno beneen producteur wala beneen musicien dina taxawal mbiram jël si ay africain ànd ak ñoom ci studio ñu taxawal loo xam ne képp ku déglu di nga kontaan kon nag ñun en tant que sénégalais ñu am nag faveur boo xam ne bi ñun suñu diggante yàlla rataxal na ko torop macha allah ñu ngi ci sant yàlla bu baax a baax ñu xalaat ni képp kuy def produit boo ubbee sa buntu ubbil ko yeneen musiciens sénégalais yi li ñuy wax suba war a tuddee suba la musique sénégalaise ñu bañ wax ni kii diw la kee itam lee mooy turam ñu jàpp exactement ne lii mooy musique sénégalaise fu ñu ko déggee ñu xam ko reconnaître comme nu ñu mënee reconnaître la musique zaïroise actuellement te pourtant ëppale wuñ ñu dara donc ñu mën a reconnaître itam beneen genre musical ci noonu dong la ñu mën a aboutir ci benn consensus boo xam ne dinañu jox la musique sénégalaise.
di leen jox nag rendez-vous beneen yoon ci seen émission télé variété Baydi. Cosaan yàgg na